maanaam loo koy natt bu dee ay pan nga koy natt fukki pan yoo natt fukkeel ba asaka bu dee pot ngay natt fukki pot yoo natt fukkeel ba asaka bu dee bërigo ngay natt fukki bërigo yoo natt fukkeel ba asaka ñu bàyyi xel loo xam aada la fii te du sariya mooy man damay santaane sama tool jëri jigéen ñi ñëw jëri moom ma jël ci liñ jëri génnee ci asaka jox leen ko wàccantal jëri wàccantal moom pour seral xolu ki di leen liggéeyal waaye amoo droit nag wàccantal boobu nga koy génne ci asaka déedéet yow juróom-ñett nit nga la alquran wax ne ñoom ñoo war a lekk asaka xam naa bu ñu ñëwaat leen alquran ñu leeral incha allah juróom-ñett te ña ngay jox asaka yi tamit pour santaas bu mu ci am maanaam man bu ma am sama suuf Abdou Gueye soxla fu mu bay amu ko ma ñëw ni ko mën naa laa jox sama suuf nga bay ko mais nag soo paree nga jox asaka bi loolu sariya d'accord sariya d'accord bu leen di waxtaan ak bu ma neexee nag ma ne ko wax suuf bi nga mën a gën a soo bàyyee ba pare fayal moo xam fu mu lay fay waaye su wala suuf soo bàyyee ba pare dama leen koy jaay yëpp koy wér nekk loolu comme lañ d'accord rek sariya d'accord waaye li sariya d'accord soo paree man koy jox asaka dana ma ko laaj pour daal mooy ku dëgg aw xalu safara ñett ak sa kan mooy yéen a ngeen di doo dëgg aw xalu safara nit ko taxal nga dëgg aw xalu safara waaye tamit ca sensé rek ngay teggi sa kan waaw soo amee nit àq te bëgg a tuub sa diggante moom delloo ko xàq bu ko nekkul delloo ko ay way doon nag ñu ne ah seen way du maa ko amee xàq bi su boobaa rek loolu may dal ba du la waaye bëgg a tuub nga damay def tey bu subaa ma dee wàcc boobu baaxul ndax wa atba'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha nee na doole tuuti ñaaw ndax ci kat yi baax ndax mosu ñu ko ba nga wax laa ko def te sëñ bi dafa waxoon bu ñu accès fii nii liñ ci dugg bariwul. mais yàlla yàlla barke ko ndax bari bi amul solo mais barke bi mais point yi ñu bëggoon wax ci dugub sax andi leen xanaa yi des nag mooy yan preuve mooy wane ni yàlla na ko doon si ah ñun béykat daal ndax da lay def ci tool. naan dafa mel ne tey da ngeen maa jëmbi ban lu ne ngeen waxal ba kat yi tànk naan maa waxoon def nangam lan nañ naan man maa waxoon nangam ah biir naan maa lekkoon alal di jàmm fay naan maa njaaloo woon nangam boo ko toppee ba waral jaam bi di xuloo ak ay cëram wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alaynaa qaalu antaqanaa Allaahu allazii antaqa kulla shay yàlla mi nga xam ne moo daan wax loolu lépp tey boo ñu wax loolu témoigné leen kii ni nangam maa ko daan def te yow amoo day wax say cër la yow te nag wa maa kuntum tastatiruuna an yushhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum lu tax walaakin zanantum anna Allaaha laa ya'lamu kathiiran mimmaa ta'maluun da ngeen a foogul woon ni yàlla xamul woon li ngeen def moo tax ngeen topp seen bànneex la dina nekk soo du tuub di dellu gannaaw la cër yooyu noonu di seede ëllëg mën nañu laa seedeel yoo xamante ni wala iyaazu billaahi moo lay yóbbu nga dem kër bu bon kon mu ne wa yanbaghi ala kulli muslimin an yuhaddira fi'la dhunub wa sayyi'aat yàlla na ci jullit bu nekk moom moytu di def ay bàkkaar ak i ñaaw def nag gaaw di tuub jëm ci yàlla